jaajëfal mbokk internet yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci sans limite ak suñuy plateforme digitale yëpp di leen dalal jàmm ci seen émission buzz du web comme ni ñu koy defee rek chaque ayu bés yu weesu dañuy indi rek xibaar yi gën a fës daal di leen koy faram-fàcceel ba mu leer naññ tey nag dañu koy tàmbalee ak mbir yi màggal Touba bi nga xamante ne ni atum ren dinañu ko célébrer dans un mois mu tombe nag ak jàngoroy coronavirus ba tax na nag lu bëri daal di rek mujjee changé mu mel ni rek li nga xamante ne moom mooy plateau télévision yi nga xamante ne ni doon nañu ko amal fële ca grande mosquée bu Touba atum ren daanaka du fa am ñi fare nag ci saytu ak xool kaaraange nit yi ñëw fële ca Touba di waa responsable daayira Muxaddamatul Xidma ñoom nag dañuy déployer lu tollook juróomi téeméer ci ay nit ngir ñu mën a taxaw ci digle yi nga xamante ne ni moom la ñu joxe ci sàmmonte ak mesure barrières yi ci diirug màggal Touba bi yëpp ba tey nag ci mbir yi màggal boobule ki la di soxna Aïda Diallo mel na ni rek dina célébrer màggal Touba fële ca Ngaabu jamono ji nag ñuy wax ak yéen daanaka fële ca Ngaabu tàmbali nañ rek di def ay set setal ci bërëb boobu ngir rek mën a célébrer li nga xamante ne moom mooy màggal Touba ñu fàttali rek ne ni ki daaw ki la di soxna Aïda Diallo tuute teewoon rek ñu fekk ko këram fële ca Ngaabu daal di koy rek xoxotal ginnaaw bi nga xamante ne ni ab fatwa ki la di Serigne Mountakha Mbacké daal di koy rek lancé woon takk der yi nag ñoo ci mujjee sotti ndox mu sedd. ñu ñëw ak yéen nag ci wàllug people daal di indi coow li nga xamante ne ni moom moo dox diggante Seyda Fatou Bintou bu Télé Futurs Médias ak benn bëkk néegu Serigne Mbacké ki la di Seyda Fatou Bintou nag bëkk néeg boobule daf ko rek envoyé ab audio WhatsApp daal di rek di wax ko ni daf koy boom mbir mi nag mu ngi xewee ginnaaw bi nga xamante ne ni dëgmal nañu li nga xamante ne moom mooy feetu Tamxarit mu mujjee woon nag invité ci plateau am ab waxtaankat bu wuy ci turu Moustapha Guèye ñu àddu nag ci plateau boobu la ñu wax rek mooy que ni yenn ci ay pratiques culturelles yi ñuy def fii ci Sénégal bidaa la te sax nag dañuy déconseiller lépp luy rassemblement religieux ci jamonoy mbas mi nga xamante ne ni moom la ñu nekk kile di xumma nag nekk bëkk néegu Serigne Mbacké boobule nag moom la mu jàppee kàddu yi mooy rek ay attaque la contre communauté mouride ba tax na rek mu lijjante numéro kile di Seyda Fatou Bintou daal di koy rek envoyé message WhatsApp daal di rek wax ko ne dina ko boom. Seyda Fatou Bintou nag ginnaaw loolu ci la dox ay jéego rek daal di dem porter plainte contre X ki la di xumma nag ñu mujjee ko woon tegandi loxo daal di koy déférer au parquet Seyda nag mujjantal ba mu ne rek baal na ki nga xamante ne nii moom mooy xumma waaye nag lu ñu di pecc nasaraan action publique mu ngi wëyal rek di def liggéeyam. ba tey nag ci wàllu people ki la di Adja Diallo def na rek ab sortie pour la première fois nag mu wax ci divorce am ak ki la di Ibou Touré. moom nag ginnaaw ba ñu ko invité ci émission bile di star en ligne animatrice su télévision boobule la mu xamle rek mooy que ni mook Ibou Touré sëy nañ ci diiruug ñetti at sax nag ñoom ñaar ñetti yoon la ñu jot a tas donc nag doy na sax amatul daal lu muy sekkati ak ki nga xamante ne moom mooy Ibou Touré donte sax moom moo jur ñaari doomam yi lee nga xamante ne ni moom la am daal di leen dippee nag Mame Diarra ak Serigne Saliou waaye nag gëmul benn yoon ne mook Ibou Touré mën nañu rek delluwaat ngir mën a sëy ba tey nag ci mbiri Adja Diallo mile révélation yi nga xamante ne moom la defaat rek mooy que ne dafa wax rek ne ku teel ñàkk yaayam la te tamit nag bu sañoon dina sax dund ba mën a gis ñaari doomam yi nga xamante ne ni moom la jur rax ci dolli nag ba muy toll ci 10 ans mu ñàkk ki nga xamante ne moom mooy papam et puis coup de grâce encore mu ñàkk ñeent ci ay sëram ñaar ñi nag mu ñàkk leen ginnaaw bi nga xamante ne ni la kon 2 mois de grossesse la mu xamle waat nag moom Adja Diallo mooy naam situation bi metti na waaye rek daf koy muñ ndax yàlla mujj na ko jox ñaar ci ay bant waaye nag lam ci daanale rek mooy que ni ñu gën a toppatoo suñu yaay yi pendant qu'elles sont encore avec nous. beneen xibaar bu ñeel wàllug people ki la di Ameth Thiou nekk fecckatu Wally Seck la ñu wax ne rek dafa tàggoog soxnaam bi la di Khadija Ndiaye nekk doom ci ay
Aïda Patra li sabab nag seen ndogal loolu daanaka jamono ji kenn xamagu ko waaye nag xibaaru seen tas boobule benn ci seen i jegeñaale moom moo ko dëggal la ca yeesaat nag dina ñëw ci yeneenu ëttu xibaar. activiste bi lee di Karim Xurum Xaq yëkkati na ay kàddu yu ñagas daal di koy jëmale rek ci kile di Aïssatou Diop Fall moom nag ci limu jàpp gisul luy Aïssatou Diop Fall defal réewum Sénégal te bu toogoon sax fële ca Télé Futurs Médias daal di rek wax nañu lire livre Thierno Alassane Sall wala sax di défendre ñu ci mel ni ay Ousmane Sonko wala Guy Marius Sagna dootu ko defati ndax daanaka dañu koy dàq foofule. moom nag Karim Xurum Xaq la mu jàpp rek moom mooy Aïssatou Diop Fall elle est juste dans son rôle ndax it nag dañu ko fay ngir mu yàq nit yu dëgg yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk fii ci réewum Sénégal te sax nag moom Karim du attardé wu ci ay waxi Aïssatou Diop Fall ndax xamul ana kan mooy Aïssatou Diop Fall te sax nag ay analyse yu dëgër sax da ko mënta def. affaire de mœurs ab père de famille moo def rek ab vidéo di dànkaafu askanuk Sénégal si li mu jot a dund rek ci wàllug chantage ak menace ginnaaw ba ñu ko rek woowee ab appel vidéo mu daal di rek jël ñu daal di fay jaaree rek daal di enregistré vidéo wam daal di koy rek defal montage yaleen neex daal di rek envoyé waat ko di ko laaj ay xaalis moo tax nag mu wax ne ñu moytu bu baax numéro étranger yi nga xamante ni dañuy defal ay appel vidéo ndax mën nañu fa jaaree sax di ñu defal chantage. père de famille boobule nekk expérience bi mu dund rek la partage ak askanuk Sénégal bi moo tax nag mu fësal ab vidéo bi nga xamante ne nii daf ciy def confidence bile di rek alerter famille wam jegeñaaleem ak askanuk Sénégal ñuy bañ rek di jël yenn appel vidéo yi nga xamante ne nii numéro tugal la. ñu ñëw ak yéen nag ci wàllug politique fii ci Sénégal à la question. est-ce que am nañu ab évaluation du risque d'inondation ci réewum Sénégal jëwriñ bu ñu dénk wàllug kaaraange réew mi di wuy ci turu Aly Ngouille Ndiaye la mu tontu rek ki lee di Pape Djibril Fall mooy rek fu ndox wàcc fu ne bu demul rek dafay rek daal di taa ci sant yi nga xam ni nag lotissement yi daanaka baaxul te sax nag mën nañu ko nangul ne ci atum 2012 ak léegi def nañu ay jéego ba sax nag investir lu tollook ñaari téeméeri milliards ci suñuy dërëm ci wàllug assainissement te boo demee rek fële ca Dalifort wala Philippe Maguilène Senghor xam nañu ni ab coppite am na bu baax a baax. bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi mbiri coronavirus fii ci Sénégal mu mel ni rek tey ci aljuma bi fukki fan ak benn ci weeru septembre ci junni ak ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak benn test yi nga xamante ne nii moom la ñu amal ñeent fukk ak ñett ñoo ci ñëwaat positif soit un taux de positivité de 3,41%. cas positif yi nag doon ñaar fukk ak ñaar cas contact ñeent cas importé yu ñu enregistré fële ci AIBD ak fukk ak juróom-ñaar cas issus de la transmission communautaire yooyu nag fa ñu ko gis moom mooy Saraya am ci ñetti Kër Massar ñaar Kolda ñaar Fann Patte d'Oie Joal Kédougou Mbao Ouakam Pikine Popenguine Rufisque ak Touba bu ci nekk itam am ci benn lu yemoo ko téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ay patients yu ñu hospitalisé woon mujjee na leen contrôlé négatif et déclaré guéri maanaam amee nañu tan lu yemook nag fanweeri nit ñu ngi fële ca Sowétas ni ki démb nag ci alxames bi fukki fan ci weeru septembre benn bakkan rotul ci jàngoro yi coronavirus ba fi mbas mi duggee ak léegi nag mën nañoo wàññi fukki junni ak ñeent yu tekki téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett ci ay nit ñoo xamante ne nii ñoom ñoo jot laale ak jàngoro yi coronavirus ci noonu rek fukki junni yu tekk ñetti téeméer ak juróom fukk yoo xamante ne nii amee nañ ci tan ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett yu ci ñàkk seeni bakkan ak it nag ñetti junni ak juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñeent ci ay nit yoo xamante ne nii ñu ngi ci loxoy docteur. mbokk internet yi foofu la ñuy jaaree daal di daal keppe xibaar yu ñeel wàllu ay bés yu weesu di jaajëfal ñi fare woon ci xarala bi ngir ngeen ñuy mën di dégg wala ngeen ñuy gis cant ngërëm ñeen leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun excellente suite de programme sur Sans Limites.